dama bëgg nag boo yéegee ah bul topp public bi xam nga wayal ba pare wayal ba sa way jeex nga doog a ambiance te dama bëgg nag ngay déglu musiciens yi. wax naa la baby je t'aime tontu na baadu na dem ku nekk ngi ci ngi diggante mi du dem chéri waaye on s'aime bàyyi leen mag moom lii bu doon sëy tey bëggil dina ci ñoom kii yaa ko daal bul faale te woon naa la bu leen faale ku dewalu tey kon Matar far ci ñoom kii yaa booba bul faale bul geesoo bul faale borom Grand Yoff daanaka li ma ko wax yëpp da koy def incha allahu rabbi dama bëgg na gaay su ngeen paree rek ñu pare nan dëgg neexul. baax na di doom da di gone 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 su ma wëppee mu yéene ma dee di ma yuuxu ba far di may door su taalee abal mama daal sama nooni ci moom la ñuy xamee su ma wëppee mu yéene ma dee di ma yuuxu ba far di may door sama nooni ci moom la ñuy xamee yow su bële abal mama bale su taalee abal mama daal su sumbee abal mama sumbu. gars yi man Ablaye maa ngi woo waa Grand Yoff yëpp waa Sénégal yëpp sax laay wax rawatina nag waa Grand Yoff ñu xaar 3e prime bi incha allah dina neex dina yëngu nag. waaw Ablaye sama candidat bi maag moom liggéey nañu lu jaar yoon te xam naa ne incha allahu rabbi luñ liggéey maag moom dana ko wane fii incha allah gars yi su baaxee ñu dem. Et pour le prochain prime, la semaine prochaine, Ablaye sera avec nous. waaw Tata Ndeye Ndack Ablaye dafa nekk xale bi nga xam ni dafa neex a liggéeyal waaw te aussi ku ma déggal la waaw ndax semaine bi yëpp def nañ ay répétition kër ga kër Tata Ngoné aussi tamit def nañ ay répétition studio yëpp il a assuré. Assurance Malick Diop yiw la fi nit ki bégee waaw danga yéen bokku nekk dina yiw la fi nit ki bégee métit bi ci jambi galaaje mooy mu dey Ouzin àdduna dafa yàggul yaay waaw assurance Malick Diop yow danga gore assurance Malick Diop yow danga gore waaw ndax xale bu ma dégg la lu ma ko wax da koy dégg. ndeysaan waaw damay bàyyi gars yi gisal seen bopp rek. su ma yàlla bëggee wax leen ko na ma bàyyi ak yow ndax ku mel ni yow amatul ci àdduna bi bëgg dëgg la la def sama xol la la jox te duma sóoraale benn noon dëx yu yaay sama laay ci sa bët laay xool naan laay
baby yow yaay sama life baby yow yaay sama life ku fi gis samay bët suuf si ñëwa ñëw garab bi ruus ruus sax ñoo dee laajul waa tund bee laajul waa tund bi xanaa nga set ci nekk benn itam ñi xam yëpp ngi laaloo laajul ndax maa xam laajul waa tund bi laajul waa tund bi ay di wow laajul baje di sewo waa tund bi baje di sewo laajul yow bajil waa tund bi suuf si ñëwa ñëw garab bi ruus sax ñoo dee. Merci. Peter Cole, quel est le candidat ou la candidate qui revient la semaine prochaine? Woman, je crois que Ablaye sera avec nous la semaine prochaine. ku ci mel ni ki ne la yaay daara boy maam xar may ma njaago yokkale xaar àddina ngi nii di mal maa ngi ñëw bu la jaralee jàpp doomu aadama ni yaw bala gon mu meyono liggéey ko ba mu sànko mbaa muy taxawalu àdduna gi noonu bàyyi leen nit yi ngi ni suul ci almeeriye farioley ñaalu guy naaga fario farelaage yeedume amuyu jileena faridala waaw Jolly jolly ligi mole Jolly jolly ligi mole Jowla to bindu mutingi gani amul batla am nga baketi pawoga soxla ya joro Jolly jolly ligi mole Googlefii.com